براس من بارزني براس من يبارس المنتقما بارس من براس من بارزني براس من براس من بارزني براس من يبارس المنتقما بارس من إذا طلبت من إله جلبا وإن صرفت بالله سلبا لجاد بتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد برأني باخي من الأمراض. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal ñu ngi lay nuyu di leen ziar di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Malpensa di le 24 juillet 2006 ñuy assister premier vol bi fi jógee ci volu màggal bi ñu ñëw comme ni ñu koy defee chaque année rek di saafonte ak mbokk taalibe yi ndax ñëpp xam nañ fan yi ay jafe-jafe yu bëri am na ci. li waral tey nag émission bi ñuy def dañ ci bëgg a yaatal laaj mbokk Sénégal yi seen i xalaat ndax gis nañ ni am na ni jafe-jafe pour buñ fi jógee di màggali saa su ne nag problème yi day gën a yokk. ren nag dañ bëgg yaatal ko def micro trottoir kenn ku ne wax lan mooy problème am ak yenn solution li ñu mën a indi ndax gis nañ fan yi compagnie bii ñuy jël dañuy bañ a wax seen tur mais ay gàllankoor yu bëri teg nañ ko nag ci mbokki taalibe yi te waxtu ne jamono du ne billet yi lu mu cher nit ñi dañ koy bëgg di dem kon jot na suñuy njiitu réew dégg suñu kàddu xam tamit liñ soxla ndax boo xoolee fii li nekk ci mbooloo te chaque jour vol dafiy jóge di dem te mbooloo mépp li leen ñor rek mooy li xew mooy dem màggali dem gàmmu ji kon ñoo ngi sàkku sunu kàddu fi mu mën a yegg mu yegg fa pour ñoo xamante ni si danoo bëgg saa su ne suñ borom yombal mbiri rek ci barke Cheikhul Khadim. ñoo ngi taseeg benn soppay Maam Jaara moom nag gis nañ ko laxasaay bi moom ñoo ngi leen di ñaanal yoonu jàmm. waaw ñoo ngi leen di tàllal micro bi ndax gis nañ ni ren taxawaay bi mbokk taalibe yi taxaw bu sëñ Touba wootee ñëpp bëgg a dem ci ay jafe-jafe yu metti nag. Mbacke Balla moo ñu may liberté parce que lu ñu am fii yëpp moom moo ñu ko liggéeyal kon dañ koy sant rek di wax ni jërëjëf borom Touba rek. mais yooyu bëgg nañ xam ba amoo ay jafe-jafe bokkoo ci ñi nga xam si changé nañ seen i biir ci wàllu nawet bi. non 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 ñu ci bëri dana am ay problème léegi nag loolu nag dañ ko bëgg a yaatal ba suñu autorité jot ni jàppale ñu ci. dañoo bëgg bu déwénee. ñu am suñu compagnie bopp. ay yàlla baax na nañ ko diis borom màggal gi rek. amiin amiin kooku moom moo mën a faj aajo yëpp. amiin amiin barke jërëjëf. bi mu sànni ci yor ay cadre ren it yàlla defaat tawféex ñu àndaat Cheikh Omar ñoo ngi lay jox micro bi nga sànni ci ay cadre comme que saa su ne ñooy bokk di def vol bi ren nag gis nañ compagnie bi am na ay jafe-jafe yow sax ci man nga jaar. donc kon tey damay waxaale ak sama mbokk jaay ko ci billet yëpp ndax ay coono yu métti nag lañ ciy jànkoonteel nga jaay nit billet mu dem bay dem ñu changé ko léeg-léeg nga ñëw ba fii ñu ne la sa billet bi amul bagage te ñun ñi nga xam si ci ñun ngeen di jaar liggéey boobu dañ koy def ba mu mat sëkk léeg-léeg nag ñii bu ñëwee fii ñu génne seen responsabilité dañ naan dem leen ci ki leen jaay billet am na benn baat boo xam si moo tax toujours man may xeex ndax léeg-léeg nit day am jafe-jafe li muy njëkk a wax rek lii leen di wax ci affaire sénégalais dama daan jënd ci tubaab du ma am problème waaye soo jëndee ci sénégalais rek am problème yow ngay sénégalais di liggéey di def sa kéem kàttan sa mbokk bi la war a jàppale di mer loolu lépp nag ren danoo bëgg tàllal suñuy micro kenn ku ne wax jafe-jafe yi ak bëgg-bëgg yi nga xamante ni si daaw waxoon naa ko fii doon ko sàkku ki ñu ci doon jàppale muy sëñ Abdoulaye Ndiaye ren moom lañ def ministre moom lañ jox ministre yi wàllu transport aérien et terrestre kon looloo gën a sàkk waaw looloo tax na ñu gën a sàkku ne def micro trottoir bi kon sëñ Cheikh bisimilah. waaw bisimilah rahmaani rahiim onze billah bisimilah inna wala yàlla jërëjëf borom Touba. waaw bis bi ni sante gars yi rek comme Assane ni mu ko waxee rek léegi moom dañuy gën a farlu si loolu rek ndax chaque année moom ngay jënd bee moom di daal di am di jàkkaarloog ay jafe-jafe moom loolu mën naa ñàkk ndax tey jii moom suñ xoolee ni newos ñëpp sooy bëgg a xool ñëpp moom la ñuy bëgg a jël. waaye ñoom wàllum béy daal chaque année moom dañuy am ay jafe-jafe ña ngi nag tàlla suñuy loxo di ñaan yàlla loolu lépp nag moom ñu daal koy saafaraal rek ba su ëllëgee moom suñu amee suñuy jot suñuy béy rek yàlla bu na am benn jafe-jafe
waaw ñoo ngi ziar ñëpp nag di tub si kàddu yu baax. jërëjëf Cheikh Omar man moo xam naa du ma baax ndax képp kuy àndal sëñ Touba sa yaakaar rek warut a tas saa su ne damay ñaan dama koy wax bisu ne yàlla nañ dem ba yor suñu compagne bopp kon ñu jàll ci yeneen mbokk taalibe yi sëñ bi ñoo ngi lay ziar. waaw ñu ngi sant bu baax. na ngeen def ak coone. ñu ngi sant bu baax. ñoo ngi leen di masawu coone. waaw jërëjëf suñu borom teg ci yoon yow dafa mel dama laa xàmmee. waaw man de Assane Ndiaye bi Ndiaye bi. xàmmee nga Cheikh Diop. Cheikh Diop waaw. jaay nga ma billet ba taay de. waaw gisoo de. ci billet ba ma tardé wal ba. waaw. ñaari année ci ginnaaw. yaa ngi koy fàttali bu baax sax Cheikh Diop. dama lay woo naa la di la dugalal xaalis ma woo la ñetti yoon di la ko tegale. wax nga dëgg. fàttali nga ko. bu baax sax Cheikh Diop bu kii bu Milan. bu Milan Cheikh Diop Milan laa. bu Milan ñu ngi doon waxante jàppale. gis nga moo taxee. waaw kon sëñ Cheikh yow comme que yow yàgg ngaa gis problème bi. waaw te yàlla def mu jaar ci nga daan jaar ci man. waaw mais da ngay gis jafe-jafe yi fi am. waaw ren nag loolu tax ñu sàkku bëgg mbokk taalibe yi kenn ku ne xaw wax yan jafe-jafe nga ci am. te tamit dañuy lancer message pour sunu waa réew jàppale ñu. kon nag képp ku ne jafe-jafe boo am ci wàllu billet rek. ndax booy xool mbooloo mi. waaw ñi leen di yóbbu compagnie européen la. Neos waaw Neos joxuñu ñu cër nag. ndax ñoom nee nañ. kenn du liggéey du perte. ñoom xooluñu. xamuñu lan mooy darajay jox nit nga jox ko wàccuwaayam. démb ñëw nañ fii ba tëj benn xale ñëw. benn soxna ñëw ak ñetti doomam. ñu ne ko tëj nañ bu doon Sénégal danañ ubbi defal ko yërmande ndax màggale ko tax a jóg. waaw kon looloo tax nag ñu bëgg képp koo xamante ne mun nga ci wax. soññu ñu. pour ñu mun ko yaatal ba suñuy autorité mun ñu jàppale. waaw xam naa ni problème mu bagage itam am na ndax léeg-léeg di nga yor ay balaas ca kër ga. nga peese normal nga ñëw ba fii mu ëpp benn kilo. nga te fekk ambale nga ko ba pare. ñu la koy tiireloo di ko génni loolu war nañ cee mën a def benn yërmande ay benn kilo wala sax du ko mat wala ñaari kilo loolu mën nañ koo tollare bàyyi ko mu jàll. loolu jafe-jafe la. xëy na problème mu bii itam léeg-léeg mu am tardement yoo xamante ni si nii ci booy retour wala booy dem te yooyu du mujj fenn daanaka foo mën a jaar itam duñ la delloo liñ la tardeel te amaana sax mën nga cee ñàkk liggéey wala nga am ci benn lettre de avertissement yooyu bokk na ci jafe-jafe yi waaw loolu daal à part ça bu dul loolu moom leneen wax dëgg yàlla loolu daal lañ ci gis loo xam ni luñ mën a waxagun la. jërëjëf danañ ci bàyyi xel bu baax ndax ñu sunu édition ren bi moom dañ bëgg jafe-jafe yi ñu am fii rek suñuy autorité yëg ko ndax ñoom nee na ñun lañ fi nekkal te tamit lu ci bëri daf leen di ump te jot na nag Sénégal war a mën a am ndax booy xool Sénégal yi dégg nga ñooy tukki ñun ñuy jaay bee ñoo ko xam man dinaa toog atum lëmb bu dee yeneen étranger ñi may ci jaay bee du bëri Sénégal yi nag da ngay gis koo xam si dana dem ñetti yoon ba ñeenti yoon ci at mi loolu nag ndimbali suñu borom la ak mag ñu baax ña fa nekk kon ñoo ngi leen di ziar ñaan suñu borom teg leen ci yoonu jàmm rek. ñoo ngi taseeg fii nag sunu kilifa mu doon bégte ci ñun lool muy sunu kilifa di sunu góor di suñu sëriñ mun na doon sax kilifa jotaay bi Mbadiaye Diop bokk ci Cheikh Omar Diop ñoo ngi ko gis ñoo ngi koy tàllal micro bi mu sànni ci ay kàddu su ma juumul daaw yàlla defoon na tawféex ba soxnaam sax sànni woon na ci ay kàddu ren ñu taseeg moom tamit kon tawféex la ci ñun. sëñ Mbadiaye ñoo ngi dañuy sàkk wàlla tamit jafe-jafe yi Sénégalais di am ci wàllu tukki beeg billet yi dañ bëgg a yaatal ren suñuy message suñu kàddu ba ñëpp jot ko pour suñuy autorité mën noo jàppale ndax ñun ñi di jaay billet danoo xaw a sonn ndax problème bu am rek compagnie bi lay doon mais dañu koy teg ñun ñi nga xam si dañuy jéem ngir satisfaire Sénégalais yi mais Sénégalais bi léegi bu kontaanee yaa fi gën bu amee benn problème rek yow mooy loolu kon ñoo ngi lay jox kàddu gi ñaan nga sànni ci ay kàddu. jërëjëf Baye Assane noo ngi lay nuyu lu bari lool di la siyaar di la jox sa wàccuwaay nuyu waa Varese gépp nag waaw di ñaan sëñ Tuubaa it màggal gi ñu jëm yàlla nañ ci dugg ak jàmm génn ci jàmm ci barke Seex Mamadu Muntaxa mbégte nag mënut a paase mbégte waaye ku la xam ne yow liggéey sëñ Tuubaa bii ci bii yi ngay yëngu ñun de yéex na ñoo xamante ak yow waaye diir ba ñu xamante ak yow xam na ne liggéey bi rek moo la ñor liggéey sëñ Tuubaa rek moo la ñor ci bee yi jafe-jafe nag mënut a ñàkk waaye nag ñi ngi ñaan sëñ Tuubaa borom màggal gi sans borom saafara ko ñi ngi ji taal loxo tamit ñi nga xam bi ne ñooy autorité yi ñu doxaat ci jéego bu am solo ba gën a yombal seen liggéey waaw ñoo ngi fas yéene it màggalu sëñ Bamba gi di ñaan ci barke sëñ Omar mi nga tudd ñu tase jéglu kawe suñ jortu te tam këppoog tam dëppoog ngërëm la sëñ Touba
na la seede na daal bis bi moom mbégte lu rëy rëy la defoon nañ ko daaw fekke déwén kon bu ñu yàlla boolewaat ñu tasewaat fii wax dëgg yàlla mbégte lu rëy rëy la yàlla nañu Sëñ Tuubaa boole dimbale ñu fekkewaat ko ay at yu bari itam ànd ak wér ak jàmm te liggéey bi ngay liggéey yàlla na yàlla def ci barke ba lépp loo ci bëgg a def ci liggéey Sëñ Tuubaa nga am ci ndam ba am ci lu kawe sa njort ci barke Sëñ Tuubaa mbégte daal am na bu wér. tasa feeg suñ jëwriñ yàlla def mu jaar ci ñun sax bokk te ci ñun la jaar ñoo ko sàkkul bee pour mu dem Sénégal moom nag mun na waxal mbooloo mi mbooloo kuréelu xaside yëpp ndax Baye Sam jiitu na sëñ Amba Ndiaye jiitu na Ibrahima Cissé jiitu na kon moom mun na wax ci kàddu kuréel gi sëñ Maguette bisimilah. Ndiaye bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah ji bi ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar sëñ Assane Ndiaye Baye Fall Thiam ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax waaw fii nii de ñoo ngi ci waajtaay bi de incha allah waaw xam naa ku mel ne Baye Sam nag bu fi taxawoon moom wala Amène Ndiaye danañ gën a mën a wax ju leer ju fasu daal waaw xam naa comme ni mu ko waxee rek Ndiaye mi moom daanaka li ci ëpp ci waa ahlu kuréel moom moo leen di jaay biyee moo ñuy fàggul biyee bi tamit wax dëgg yàlla te def ci xéwal lool nag macha allah wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal yàlla liggéey bi barkeel ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi ba mu am ci lu kawe njort daal waaw ñoo ngi ci waajtaay nag xam naa ne fas yéene dem Tuubaa ak jàmm incha allah fas yéene dalal gan ñi waaw tey ñaan suñu borom defal nu ci tawfeex ju kawe njort rek ñii ñëw suñu borom defal leen jàmm yoonu jàmm ak xéwal ñu nit ñu mën leen a teeru ci jàmm ak sutura yàlla jàppandal benn yi yëpp ba lépp aw yoon daal ni ñu ko bëggee loolu daal moo doon kii bi xam naa di ñaanal mbokki taalibe yi ñu àndal yëpp tamit yàlla yóbbu ñu ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi jërëjëf Ndiaye jërëjëf ñoo ngi bisimilah salaamaaleykum wa rahmatulah tey nag dañoo am tawfeex fekk fi sunu kilifa muy sëñ Xaadim Bousso ñoo ngi ñaan sunu borom moom it yàggal ko fi gis nañ taxawaayam ndax mi ngi ñuy jàppale ci xam-xam mi ngi ñuy jàppale ci diine te tey it bokk ko tamit di liggéey bokk ko ñun di liggéey tey jii bu toogoon ñu jox ko wàcc waayam waaye moom xoolul dara lu dul liggéey jaamu yàlla li sëñ Touba wax. ñu taseeg moom fii nag moom it muy doon koo xamante ni si liggéey bii ñuy def bokk te ñi nga xamante ni si ñoo ko taxawal ñu ci am ay jafe-jafe tamit mu di ko xam kon moom it dañ koy ñaan mu sànn ci ay kàddu digal ñu ci te ñaanal ñu comme li ñuy sàkk mooy fexe ba am suñu yëfi bopp ndax gàllankoor yi ni am yëpp rek ñàkk am suñu yëfi bopp la te mën nañ ko ndax boo ñi taxawal ñi ay nit lañ xam ne gis ni Sénégalais ay jàmbaar lan kenn ci ñun yëngatul ay fi mu ne nii ay étranger ñoo taxawal vol bi fii yërmaane nag amu ci ndax bu fekkoon ñun ñoo ko taxawal xam nañ lan mooy bis bi Sëñ Touba xam nañ lan mooy màggal xam lan mooy gàmmu kon danañ ci mën a def yërmaane daneen ci liggéey jaamu ci yàlla kon sëñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax jiital siyaare beeg ñëw bi Cheikh Mahamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko sunu kanam lool ba li muy yéene liggéey ci dee islam su ma defal ko ci la kaw a njortam ci barkeb Sëriñ Touba waaye kay Sëriñ Assane ñoo ngi lay nuyu baax yow itam la siyaar bu baax a baax leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk ndokkeel mboolem jullit yëpp rek xanaa di sant yàlla bi ñu suñu borom baaxee nu bokk ci ñi nga xam tey jii ñi ngi bëgg a woote uy ji woote sëriñ bi incha allah di ñaan mboolem koo xam ne am nga yéene màggal rek suñu borom defal la tawfeex ba nga dem màggal ci jàmm ci ñëwaat jàmm ci barkeb sëriñ bi di ñaan mboolem lu ci sëriñ bi digale ci aw yiw rek yàlla na daje ak moom ko defee mboolem kuy dem tamit maa ngi leen dénk sama bopp ñu tàmbalee fi yéene ji incha allah màggal ku koy def boo tàmbalee benn jéego rek boo xam ne jëm nga ci màggal da ngaa war a fas yéene di yéene incha allah yéene sant la sun sëriñ Tuubaa boromam kon ñoo ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk mboolem jullit yi di sant ñëpp xam naa daa man dafa xaw a xat waaye Sëriñ Assane xam naa ñu ngi lay sant bu baax a baax daal di sant mboolem jullit yi di sant mboolem waa Touba monde bu baax nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax yéen tam nag ñoom dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax tubaarkalla seen liggéey am na solo lool ñoo ngi ñaan lépp li ñuy def yàlla na ci daje ngërëmul sëriñ bi ñoo ngi sant ñëpp cee gërëm ñëpp waaleykum asalaam wa rahmatullah Modou Niang xasida yaakaar naa daaw bokkoon te ñi nga xam ne si ni ñoo amaloon jotaay bi daaw fan yee tamit am nañ plateau buñ bokk mooy bi sëñ soxna umu bi sëñ Fall tase na fa démb sax mooy moo ñu ñaanal ñuy ñaan nga ubbi ab béyit ba pare sànn ci kàddu rek ci liggéeyu sëñ Touba bi ak voyage bi bisimilah. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا سيدا في محالي قل شرواء ويا محبا فؤادي در مسواه إني أتيت لوجه الله زائركم أبقي به نيلا ما أرجو وأقواه الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه زمنا نحمده حمدا يكافئ النقم ساحبه شكر يدافئ النقم نشكره على الذي منعنا ولم يزل في كل حال معنا عسكر سلاميه أرى من ليس له وستة شاء حماية جلي ليس البقاء نعمة الوسود خيز الهداد نعمة الودود لبابي صفوة الورى محمدي وآله مع السياب سجدي هب لي يا وهاب يا كريم بجايه كرامة تدوم من كوننا لك وكونك لنا في كل ما قفيا أو ما لنا عن الفي الذي يفوخ بيننا وبينك الدار وعزبك فيدنا نحن الذين لا نزال أبدا منجذبين لاتباع أمدا عدم سلاميك عليه يا جليل ولا لوسعبه وكلنا وكيل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Touba noo ngi siyaar ñëpp rek di ñaan yàlla yóbbu si jàmm ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima jox Alaaji Mar Diagne taalibe Cheikh Issa Diène mu barkeelu ci yëkkati ñetti baytu xaside rek bisimilah Alaaji bisimilah براسمن بارسني براسمن يبارس المنتقما بارسمن براسمن بارسني براسمن براسمن بارسني براسمن يبارس منتقما بارسمن إذا طلبت من إله جلبا وإن صرفت بالله سلبا لجاد بتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد براني باخي من الأمراض وكب من أنكر بافترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالحياة أشكر شكرا الذين شاربوا من حسبي ولجنان خربوا خذت حياة لا ترى لخيري محدثة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصل لي يكون سنهيادي
أحياني الباهي بلا خمات ولا تناسه ولا سمات آتاني الباهي الكتاب لا سما ولا ألاهي كل من تحسما أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى مصطفى عليه تسليما نفا في دخا خلامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء زامن ربي مالكي خليلي والخبيب وخدمان يده يتبيب برأني من كل خيب ومرض وخاد لي سخط في كل خراب la ñu ñëwaat rek te seeg fee su ñaari jëriñ ñoo xam dañ leen a xàmmee loolu ci liggéey sëñ Touba kii moom Papa Demba la ñëpp xam na leen pastéefam ci liggéey sëñ Touba ak ci waañ bi Babacar tamit kenn du ko présenté ñu jox leen ñu sànn ci ay kàddu buñ paree sëñ Babacar nga yëkkati quelques bayit rek ci marahib bisimilah. asalaamaaleykum mbokk taalibe ñoo ngi leen di ziar waaw xanaa di am kii ni mbégte rek di waajal màggal xanaa ñu fas yéene daanaka ubbee ñaari bayit ci jaalibatu rek yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu hadimu man samaatuhu muhammadu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu hadimu man samaatuhu muhammadu bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimu qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safi almu'zimi alhitaabi wali xanaa ñu ko doon ubbee kon jërëjëf sëñ Pape Demba ñu jox la yéen a ngi dem bis bu tedd ñaan ci barke Seydina Mohamed barke Cheikhul Khadim ngeen dem ci jàmm fekk fa jàmm ñun ñu ko fas yéene dundal fii tamit suñ borom may ñu fekk ko tatal ko ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi lay ñaan nga sànni ci ay kàddu rek ci wàccaay bi. jërëjëf Baye Assane ñun lay ziar bu baax di ziar suñu jëwriñ caméraman bi ak suñ Babacar mi fi jaar léegi di sant bu baax ci dajawaat gi ñu daje fii di santaat yàlla suñu borom bu baax mi ñu boole sëñ bi di sant sëñ bi bu baax moom mi ñu boole si boppam di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekk tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér tey ñaan yàlla si barkeb Serigne Touba lu ko nar a dal yàlla nañu dal ñu ngi sant nag xëy na lii géej nañ koo am mooy tombeek am possibilité dem màggal si màggal gi waaye ren bi bokk nañ si ñi am possibilité di dem di si santaat bu baax di leen si fasaaleel yow suñu jëwriñ nga suñu waay nga ñu yàgg lool bokk daayra ñu gis yitte jiñ si def ak pas-pas gi lépp di la ñaanal gudd fan ak yokkute di leen ñaanal yéen ñi fi des encore ngeen màggal ko si jàmm te ngeen tasee ngërëmul sëñ bi ñu ngi fas yéene dem nag jël vol 20h bi te màggal gi rek ñu yëkkati du ñu leen fàtte bu ñu demee te yéen bu leen ñu fàtte bu ngeen fi desee ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi waxu mbooloo moo ñu xaw a kii tuuti waaye ñu ngi sant bu baax a baax loo mënti dégg daal ñu ngi sant bu baax a baax. nag mbokk taalibe bi yëpp man mi jaay bi sax ñëpp dañ may woo ni ma dugal ma ci vol bi ji bii dem loolu nga xam si kon yow yaakaar naa man nga defal promotion mu ànd ak suñ jëriñ Papa Demba ñëpp xam ko ci waañ bi ci liggéey Sëñ Tuubaa ci Pastefam doy na rek seede yaakaar naa dimanche bi passé ñoo bokk defandoo daayira ñoo ngi koy jox mu sànni ci kàddu bu paree jox sëñ bi mu nuyoo day nuyoo nag peese waaye njàng mi moom ba Sénégal te yaakaar naa bu nekk Sénégal te am na beneen kuréel bu ñuy teeru kon niñ koy defee at mu ne ñoo ngi ñaan ren mu gën a kawe suñ jort ci barke Cheikh Khadim sëñ Pape Demba bisimilah. jërëjëf Baye Assane ñu ngi tuubaat bu baax am ay kàddu yu ñu bëgg a sànni si sëñ ji bi dafay di suñu jëwriñ 2016 la ma yàlla booleeg moom si daayira bi muy def lu bëree bëri si man te ni mu may def man ak yàlla rek a ko xam lu bëri nag dama koy publier sama statut ak yooyu nit ñi nag dañu yaakaar ni vidéo yi dama koy jëlee fenn rek waaye mu ngi nii sama waay la sama sëriñ la sama jëwriñ la sama sang la ji nga daayira bi nga wax ni daayira bi weesu yére yam yoroon di jàng ku ko bëgg a gisaat barkeelu yi man la ko jox man maa koy barkeeloo maa ngi koy ñaanal nag ci barke borom daaru yàlla na yokk ba yëg ko la Sëriñ Touba di séddale yàlla na si ëppale ñu ngi koy ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ku ko bëgg a gis Sénégal période màggal nga koy kar liggéeyu sëñ bi yemalewu ko ak dara baatu seede yooyu laa si bëggoon a sànni jërëjëf sëñ bi jërëjëf Baye Assane. bisimilah barke borom Touba
man maa ngi soññ sama bopp di soññe ci lu jëm ci màggal gi duma ci tàyyi man maa ngi soññ sama bopp di soññe ci lu jëm ci màggal gi duma ci tàyyi danoo jaayante sëriñ bi te wax ko te li koy dëggal ci bisam bi mooy ñu jëf ko ku ne xam nga li la war ci màggal gi ku ne xam nga li la war ci màggal foo mën a màggale nan ko teewal ñu màggal ko ci nim ko digle te bañ ko rax kii jagal suñu bis yee ab bisam matuta wax borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo du teema way la Mbàkke yaa ma wayloo borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo du teema way la Mbàkke yaa ma wayloo borom Tuuba deefu la roy ndax roy la mooy roy yàlla kuy roy ka bind loo def ci aw jay la borom Tuuba deefu la xool di gis keneen yaataaru bégal nga rabbana bégal muxtaaru Cheikhul Khadim sab soppe man nee naa la amoo moroom woo naa la Xaadim Rasool Ahmadu man jox naa la saa xol gi ak saa ruu gi man lew naa la sëriñ bi man dootuma weet man yëg naa la yaay sama soppe tim na man gis naa la yaa ma jaral ndey ki baay wax naa la def naa la ndey te def la baay ber naa la def ma sa doom te di ma uuf ngir yàlla nampal ma kon ci sa leeru sittu balla kudul sëriñ bu mag bi man wan naa la gannaaw di daw sëriñ bi wutsi naa la xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la am naa si yow cofeel gu rëy mos naa la bëgg sëriñ bu mag bi man xadde xaala bayni wa bayna kulli man xat naa la leerub cofeelam moo ma may ay xaala tuddub turam moo ñuy fegal aw jaala yow weesu ngay xutboo ki ay ab daala lépp lu baax te ak ëllëg yow daala yow weesu ngay xutboo ki ay ab daala lépp lu baax te ak ëllëg yow daala xadaratul ilaahi yow yaay njiit la foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la daan xam ne Seexunal Xadim xat jalla bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la daan xam ne Seexunal Xadim xat jalla moo tax ku lay sóoru xamul buur yàlla ne ku la xam fab ab nosom jébbal la kenn xamul mbiram xanaa buur yàlla kenn man la wax ci moom lu dul kéemaan la sëriñ bi daal ku yàlla buur bi ber la ne ku ko ber yàlla borom bi cër la sëriñ bi daal xam naa ni moom ku baax la te sell mbir baaxam li la xar baax la sëriñ bu mag bi góor gu am aw fit la te bari jom ku mën a muñ aw tiis la tabam gi deesu ko misaal laa xaw la buy joxe day sotti ba mel ni taw la yaakaar tes mukk ci moom ab géej la ku ñëw mu fóote loo ko laaj mu jox la kesa waral du sigi moom ba xool la jàkk dafay lamsal ku neexaat gis la faw xana ay géej ak nawet buy jox la buy joxe day sotti ba mel ni taw la kersa waral du sigi moom ba xool la jàkk dafay lamsal ku neexaat gis la ana lu xewati jarta laaj ana lu xewati jarta laaj jant bu génnee indi naaj safar gi ñëw na nañ ko bokk waaj ngir màggali 18 safar gi santale Ahmadu suñu boroom moom mi ko def mu ñàkk moroom la dale ganaar ba sa gëléem loo man defal si 18 safar gi sëñ Bamba ne koo xam ne saa mbég sa mbéga foo mënte ne si àddina bu bis bi dikkatee santale ma yàlla mi ma jagle 18 safar gi murit yaa ngi aéroport di dajaloo fa seene jël ay avion di jàng xasida yi tey si këroo ngir màggali 18 safar gi
murid yaa ngi aéroport di dajaloo fas yéene jël ay avion di jàng xasida yi tey sikkaroo ngir màggali 18 safar gi vol yaa ngi déparé fu ne Europe Afrique États-Unis murid yaa ngi jógee fu ne ngir màggali 18 safar gi vol yaa ngi déparé fu ne Europe Afrique États-Unis murid yaa ngi jógee fu ne ngir màggali 18 safar gi gracias Cheikh Ahmadou Bamba merci jakuyu espasibo gracias Cheikh Ahmadou Bamba thank you addiye borom Daaru Muxti waroon na kuy ñëw Tuuba fa mu yaw ñam ya da koy ëw ci barke màggal ñu yóbbu ñam ya ca hôpital ya ak ca prison ya ci barke màggal sëñ Bamba aw ñam la digle kuy dem na nga yóbbu aw ñam bernde ci màggal bul ne jigéen la te bul ne ndaw la ak sant yàlla bawut ko am xel te sant yàlla ak jaamu yàlla ak dawlu bon la rekk di màggal sëñ Bamba ne santala leen ma yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bii di màggal borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo du tee ma way la Mbàkke yaa ma wayloo borom Tuuba deefu la way ba way la way woo yelloo du tee ma way la Mbàkke yaa ma wayloo borom Tuuba deefu la roy ndax roy la mooy roy yàlla kuy roy ka bind loo def di aw jay la borom Tuuba deefu la jot ndax Mbàkke nee nga mër ku sedda ngi ba noppi tàng jër borom Tuuba deefu la jot ndax Mbàkke nee nga mër ku sedda ngi ba noppi tàng jër borom Tuuba deefu la jot ndax Mbàkke nee nga mër ku sedda ngi ba noppi tàng jër borom Tuuba deefu la xool di gis keneen Mbàkke yaataaru bégal nga rabbana bégal muxtaaru Seexul Xadiim sab soppe man nee naa la amoo moroom woo naa la Seexul Xadiim sab soppe man nee naa la amoo moroom woo naa la Xaadim Rasuul Ahmadu man jox naa la saa xol gi ak saa ruu gi man lew naa la sëriñ bi man dootuma weet man yëg naa la yaay sama soppe fi mu ne man gis naa la yaa ma gënal ndey ki baay wax naa la def naa la ndey te def la baay ber naa la def ma sa doom te di ma uuf ngir yàlla nampal ma kon ci sa leeri si tubal la kudul sëriñ bu mag bi man wan naa la gannaaw di daw sëriñ bi wuti naa la xam nga ne yow saa waaji man gëm naa la am naa ci yow cofeel gu rëy mos naa la xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la am naa ci yow cofeel gu rëy man mos naa la xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la am naa ci yow cofeel gu rëy mos naa la bëgg sëriñ bu mag bi man xadde xaala bayni wa bayna kulli man xet naa la leerub cofeelam moo ma may ay xaala tuddub turam moo ñuy pegal aw jaala yow weesu ngay xutboo ki ay ab daala lépp lu baax tey ak ëllëg yow daala xadaratul illaahi yow yaay njiit la foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la ngeen continuer filmé man ma continuer jàng xadaratul illaahi yow yaay njiit la foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la xadaratul illaahi yow yaay njiit la foo ne jalañ kenn dootul wax ngir weg la bu ëllëgee bañ na mu ne teeraay la
daan xam ne Cheikhuna al Xadim xaj Yàlla bu ëllëgee bañ na murit kiiraay la daan xam ne Cheikhuna al Xadim xaj Yàlla moo tax ku lay sóor xamul buur Yàlla ne ku la xam fab ab nafam jébbal la kenn xamul mbiram xanaa buur Yàlla kenn mën la wax ci moom lu dul kéemaan la sëriñ bi daal ku Yàlla buur bi ber la ne ku ko ber Yàlla borom bi cër la sëriñ bi daal ku Yàlla buur bi ber la ne ku ko ber Yàlla borom bi cër la sëriñ bu mag góor gu am aw fit la te bari jom bu mën a muñ aw tiis la tabam gi dee su ko misaal laa xaw la buy joxe day sotti fa mel ni taw la yaakaar du tas mukk ci moom ab géej la ku ñëw mu fóot te looxal ak mu jox la faw xana ay géej ak nawet buy jox la day sotti ngir moom du la jox ba ñaax la